So, similarly, I'm got three bedrooms, I'm got kitchen, I'm got two toilets. I'm not a problem, parce que man nak boma bëgg make fop ma xol liñ ma amé problème. So, li moy salvi il nga sal dañ ko folish ba paré. For a young family who start li is born no. Xam nga légui families réti légui. Ñun ñoo family ci da nga start am bëla ñaari doom bala nga dem fenn sax doom yi gëna bayyi la fa bëggon na ci dugg because nit ñi day complain ah li kër légui ñoom dañ leen dey build in the European standard né ci dañ daw né lañ so luma la bëgg laacc moy ndax ko xamné tamit dafa am project ci bopam ñoo bëgg bëggal indi you still want to do that ndax non ñun biñu sampal nit waye ba tay am na ñeen ñoo jaay yo xamné yu reey lañ waaw waaw bay na xam nga tamit ñoom xam nañ ñi adna ci neexu am nga wardrobe bi master bedroom bi am nga dressing table bi you know then nga am am bathroom bi mo option la wa mu lañ la jaay ciir bo xamne fo la suñu ci parce que xel yow la nga tayal dem jël sa furniture nga bo ñu furniture la koy ñu furniture la ko price ban bi ni ñu ko jaay bi mo tri bedroom bi legui dama be wañi ko be 1.3 million dollars Furnished or unfurnished? Unfurnished. Then the furniture will come on top of it, depending on what you want. You want to share, you know, it's your choice. You have a variety. But generally, the furnace is not furnished, but it's not furnished. But furnished is not furnished. If you have a kitchen, and there are fridge, and the fridge is not furnished, and a cooker, dëng nga am sa wasan bes ak cabinet ci li dañ ko def pour su fekke ya nga togal togi tuba ba yoyu nga ko toge fi den so paré comme niñ dé def all the time am nañ ci biti fo xamné mu nga fa bill sa boys quarters mu nga fa bill tamit sa allo kitchen okay wow so den mo la ñaari ene ñaari bedroom ci ko xol sa lo ni bedroom it's beautiful so fi am nga fi toilet bi ni mo la ñaari bedroom ci di use okay and like a guest toilet ana ay doom yu jigéen ak doom yu góor xale yu góor yi mu nañu nekk fii xale yu jigéen yi nekk si beneen bi après bu si nekk àngana ak wardrobe am nga bi dañ ko poser et ko sax li yëpp extra la wax am fan di moom is basic dafa àndale kër bi then après soo ko bu nga ko seetee fon fii nii fii nga wax nga étali waaw soo buggee dañ nga gis nga fii ni mu yaatoo mu nga fay sa bilaat beneen néeg bu em nit bi waaw so dafa ne siyo rek nga dem nga bil fini sa outdoor kitchen su la ne heb nga bil swimming pool dafa def sil nga ko def waaw waye yaatu na enough so ko set lo building bi ker gi is 250 square meter waye liñ bil rek is 70 square meter but meaning bon ne ba 180 square meter mu ngi dess si ker gi so li bena bedroom la benen bedroom ba ngi fi li moy benen bedroom okay same wa ngi def air conditioner gi yeah kene nga gis ni yeb nak yeb ay domi ñoko santu wa ay xalé yo xamne you know comme ñom keba ñaan nga gis nonu you know mom moy project manager bi okay everything is local and ñi ni ñu ya nga train le I mean ñi so dem ñoo bi lor EU Velocity bi ko bir okay and EU Velocity was in 2005 la start So 2005 ak legui that's what 12 years yeah you hit law yeah 12 13 years wow so ñi neko sampon nak xalé yi ñoko sampon bu bara may la xalé yi ñoma gëna graw man suma tour bi mo dé feñ rek waye so ñu wé ci ligéy taf fu nekk ci fanam ci nekk rek waaw li mu la jël ñaari moto dafa mu ngi gisé ni mu nga fa pak ñaari moto
sula nehe way wutul dar sula nehe mu nga yok sax li so bëgg am ñetti moto après den état bi mo nekani dina am lañ dof nek ñu ko landscape dafa def si yoral li nga bëgg def da nga def ko waaw ali kay mom bi la ci na benen kër gu mut sax waaw bay nga te dima la wax rek is 250 square meter so manam bu ko nit jëndoon bu ko lay dafa bëgg ngeen bi la la ci na bu itam da ngeen mo ngeena jëf mu nga waaw mu nekk ko def waaw Rabu bring it for one and it. But we should have been contracted. Why, when you have a suit, you've accepted that. Si social media, si kau dapat elegan sih, malah lomong ini semua video bagi ni. Tapi aku pun ada faham macam. Alright, thank you. Dari kita jual ni, kau lima wahrek. Kau sini jual dekat tali. Dari kau ada apa? Dari landscape. Kau landscape flag. Kau nak nak kiri ni melayu. So dari jual si flag, kita jual si limoi. Bukan yang engkau jenah tahu, apa yang sama orang baik orang nak kau ayat, mula kau lihat sali ayat ini, flag itu refer. Yang luar sampai ni yang kau dah sampai, luar sampai yep je, dapat tali, dapat doh bi, engkau mula engkau jenah sosial lo keri ni, keri engkau kau tak boleh pergi. Like I was saying, and mula motivate, benga start estate. Hamga specifically, and I keep telling my story bi, my story bi. Even when America been a time, I've been in Africa Day at the World Bank. Resource Passing Life once been a conference. Sidi Jame, I was the chairman at the time. So madam, you know, I got married to a neighbor. They got a reception. So Professor Ka, time was professor I was in Howard University. Then Crispin Gray Johnson was the Gambian ambassador in Washington. Lisa Yunsin, he taught me on the Bank of America at the time. But we go to the Nations Bank. So you were like then, see that Crispin Gray Johnson came up with the idea as the ambassador. Okay. Then look, garments that you use, Hali, Saint Kerry, Dupare, story, you have Ningo. No, but don't you want to buy garments in Gai, come on, say this, some hunger, then Jai come in and decay. Jai come in and decay. And Lord Mong is doing well. The next day before now, or 2 days after, embassy, I'm for meeting a garments in Japan around Washington, New. Then the day after, Liz Yunsin was my bank account with Nations Bank, which I still operate. You know, and this was way back, some almost 20 something years ago. So lolo si yima dugal dal sila boka. But you know, again, tamit hamba tamane wa tamit in Adina. Life is about luck. 95% of the lives in Adina wursagla. You know, but you have to gamble to get there. No, 5% more efforts. So 5% so the foot efforts you lose a luck bovole. So I think I was also lucky to be in the right place at the right, time. Yeah. Mm-hmm. So I could have missed it and that would have... Some people can perform as good as I am or even better than me, but henna amuy wursak bobule. So lañ ko grimé yalla. Ñu né am nañ wursak bo xamné, you know, li feñna, après ñu def ci fayda ak fula pour tawal lu mel. Waaw nak am nga nak demba bu mané nit ñi nak interview bi dafa wara am. Am nañu ci rax. I turned 60 last year, and I decided that one of the things that I'm going to do is Sante Sila Boga. You know, and honestly, but that's one thing I love. I like dressing up. You know, more bonnet. Mais Adina s'en fait pour toi aussi, Adina faut... Mais j'ai l'air de parce qu'il est bon. Sansé, on n'a qu'à dire. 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 Parce qu'il n'y a pas de pindi, il n'y a pas d'adjé. Il n'y a pas de pindi. Ça, il No, that's why you're living. No, this is the other side of life. How many times I don't meet you, mashallah. Presentation tam daf koy count because gis nga ay goor sen ma message mané mané lajat ñuko sansay re sujet yoy ma xana dina ji nga amna ko poto won sax né mané ah mo tax dé sol sol né gaay tay ko Nigeria ni dé mané ko suma déme nako laj amna walking stick bi tamé wa bo ci sar sar bi la ñen la ko jox walking stick bi you know but you know it's one of my thing how much ma ene jar jar no xam nga né man do mëna ñaw dama lay ñaw ah gis nga and lolu boy ci tamé moy again mané ké halal When you were in high school, there were a lot of people who were opposite to you. And New Pacific, a Senegalese.
yaga buga xaliss rek yaga buga ñi buga teki rek ba nekkon fa jang fa ñaw di hem di botin whole time bobu defal tail shirt tonop defal tonop you know passé you know and that's my passion on fashion. I have a big passion for fashion. You know, I guess you will see. Waka sulaw he waka jagn. Waka musna ko wax. This was about 10 years ago. Neko should go on a clothing line. Am ko mako bolel. You know, neko gis na ne because you niti media nga. Wow. So amna lo xamene ko wara jël lolu opportunity pour ñew pour yow la. Xej na dafa manke le entrepreneurship bobu len. But at the time, waka mu don def Senegambia show bi with Ben TV. Yes. And I used to have a program for ak mom. So my advice ko on lolu. So yes, I always have this eye for fashion. Yeah, for fashion. Wow, for fashion. Yeah, yeah, yeah. And how much sense have I been there? So sense rek ci hol bu la ni. Ah, guy. You're I'm the guy le jale ñu le look good, smell good and money in your pocket. Yes. Well, he's the definition of it. Well, hang on, man, jigen ya anda. Wow. You know, so I decided that hamba rek da nga helat dara rek, you know, di dal kerem ñu ko tudé jigen dal. Depuis 2000. So 16 design lañ tudé jigen. 21 lañ ñoo continuer dal. You know, I have some feminist touch. Bobu na pay gatal, you know, I told you man domi jigen rek la am. Wow, lo la ko is it. You know, suma ligé kay tamit ñi oppa tamit. Ba ligé kay gëna ay tamit jigen lañ. Okay. You know, I mean, small managers, even feel as Nigeria at the same thing. Mm-hmm. So I find the women folk to be very hard working. Apparently, they can't even manage life, senior. So many of them do car wreck that. You know, you have my mom trainer Abu Yaga, who is a woman. I'm not going to be able to get a raise. Triple M bi mo bu digé ñetti jigéen lañ ko tuddé ben ba nga tudda Maymuna ben tudda Maria tudda tudda Majula ben bi about 49 square meters la bo moy Maria tubi then Maymuna bi square meter amna 100 square meter après Majula bi tam amna 90 square meter ak mo tamé about 100 square meters bo moy affordable housing bi rek xam nga ñun li ñu def yob rek pour jëma sétal naka la housing mëna affordable so pour am equation bi right ñu jëma wañi sizes yi ba paré quality mom di ko dé compromise quality is always the same by wañi size keri wañi size neeg yi dama fa def ba moy triple M yi ñu ko starté tanji ak pour foot bi ko paré yobu nak ci new city bi ñu wara develop bi nga xamné bor yi makumba ya la nek jërëjëf kon ñu jëlé break suñu del ci waté ci break ñu dukkat ci benen waxtaan jërëjëf mana jërëjëf Wa fofu lañ jogé ok fofu lañ jogé am actually the estate is about 40 hectares so it's like a length la length wise is about 1.7 kilometers long so li haw moy fi dañ bankon land bi dañ ton sample okay but lima wone fi moy sera ñu fi liggéey li ni about fona juroom ben kir lañ fi sample ni fi nekk ni yo xamna nit ñi commencé nañ fi ba paré okay way li nga gis ñep ay doomi rew mi ñofi nekk diko liggéey xam nga lolou jara baye xel la dal ne ñun liñ am ci liggey xalé yi mënuñ ko jéxal so muta dal muy dafa nawar daw yaram pour ñu am li wara am doomi rew war ko liggey ñoo ñu liggey ko ba ñeen joggé ci biti liggey té su fekké liggey ñu ko ka munta ayé ñeneen ñu joggé fa ñoo liggey té xalisang fi so dal ñun dal fu nekk dal lepp li ñoo def moy xam nga ñun dañoo build a new city moy new project bi ñoo def day sé bolé training center ok parce que mënlo forcer ni ki liggéey té jangal lo
So we are willing pour ñu jangalé, we are prêt pour train. Way li ñu ñaan rek moy xalé yi dañ am jom ñew paré liggéey. Lool mom mënu lako def ci ñom. Ñom ñuko def seen bop. Europe ka li ñu wax rek ci angalé, mën nga yobu fas bi ba ci geej gi, amul lako forcer mu naan. Naan ndox, waaw wax deug. So su fekké né ñun ñub dañu wax né c'est new Gambia. Ñop gis nañu fim nekk ni machallah environment bi c'est business wëccé ko na liggéey yi amna ñi am business ñu ngi paré invest so gisé investment nguur diko xëcë diko ci dëkk pour mëna joxe ay liggéey la su liggéey amé économie bi mëna naat so ya nga gis li ni yëpp bi nga def ni li nga gis ni amagul wan bi buñ ko commencé légui so fi ñëwé inshallah in the next 3 months liguey bi yop na paré dama sopp dama dé follow up waaw mu nga follow un problème la staté won ci grand bi moy start kay ci foundation bi ah jéxalma bi nak fokk ma ñew so lool la I mean ñun comme li da gi jappalé suñu responsibility la pour ñu provide employment pour def ay liguey xalé yi mul seen liguey parce que xalé yi ma la wax ni yeb ñi suñ lañ bokka suñ ay dom lañ suñ ay rakal lañ suñ ay jarbaat lañ ay am di jamaleñ ñu leen wara jappalé pour ñu liggéey waye ñu leen na ñaan ñu ko wax diko wax nañ jox liggéey ataya bi nañ bayé suñu waccé ñu na ataya ñun ñëp waaw way ataya digi bëcëk dal ah nañ ko bayé naari sa duñu ataya digi bëcëk dañu dem na jaay li ñoo jaay ba paré suñu ñibé ñu ataya so nañ bayé di tok ci buntu kër yi 11 o'clock 12 o'clock ci suba lo su boku sé rafé daw yaram tay bu la ñëp di jox di liggéey tay bu waxtu liggéey la waxtu jaar sa doolé la ñu ngi ñaan xalé yi nañ dégglu li way ngir yalla nañ liggéey nañ jox liggéey bayyi ñaan parce que gis nga ñaan fatou tay bu la nit talé loxom rek ñaka nga sa daraja mootu lo sa bop so ni meema jeexna mootu lo sa bop way su fekké né da nga bëgg dara nga ñaxa dama ko sa bop den nga am sa dignity am sa daraja so li la da ci gatal am fi yeb dañ ko samp ci bur fur li fi dess liñ wara sampa warna aga almost about 60 juroom ben fukki keer yu mel ni tanji tamit lu mel nonu waye liñ wara sampa ci benen projet bi gëna reey tanji la waxuma la tamit ne airport am fa am projet bi reey waaw fofu it's a new business city moy si free zone bi nek airport négocier nañu ngor bi ñu am li ñoo oyé an SPV moy special purpose vehicle lolu moy nekk di biggest investment ever in the Gambia okay the airport bi airport bobu naka lay def 160 hectares la pour ñeu liggéey fa so ñewé rek xam nga ci wër wal media nga yëngatu ah dédé so ñewé ayo yaan ñu né mom mo ñu né tax li li fi dama bëgg ñëp dégg ko mom mo ñu né ñu bay ataya bi ñu bay taxawal bi ñu bay ñaan bi légui kan lan mo la woné mënu ma jaxé sé way merci andu ak ertias semaine la ila mo war na defal li ma di ñëw ci sani gi dama ko su mala dama di ñëw ci sani anyway there's a lot of opportunities you am you know fofu dañ fa def ci dafa am ci ay factory yo xamne pour manufacturing dafa am offices dafa am residence lu nekk fa nek ko fa nek dëkk bopam so démé ay Dubai ak ñom Singapore yi mo fa dé nek am factory yo xamne dañu expect ay investors yu ñëw difa liggéey diko export xam nga bu isi foreign connect ci dëkk bi so dal buntu ubé ko la dal liggéey bobu najeel benen fukki at bala mo jé lu lay yaakar waye liggey bu reey mo fa nek commencé nañ so dem airport leg suñ flag ci sampa nañ ko yaakar nañ ne president bi in February dina lay di foundation stone waye ñun commencé nañ ba paré amna ni jël na sa time bi yépp tay tawal so grateful ni alaw nga ma sax lu ma lay jël sa time waye amna lu nga xamné fokk rek ñuy waxtaan ko yow moy branding why is it very important pour rek nit ñi xamné légui dafa baax pour ñuy brand lolu mo lak na gambia nak ñu bari di lebr ak pour sustain ba ñaari affaire yi lu important la ci rew wa branding fa important nga branding bla nga xamé fa important di nga dem be liggéey bi ñu tudé ko sa brand ba jël exemple xam nga toothpaste so ñu wa gambia dama jël ma Colgate because Colgate brand the most strong so ñun tamit taf wahuma well lu bakko ñu bopare ba fonane we have a very strong brand amna yu bari ñu ko def di ci dugal xaliss dañ ko def bu suñu brand for example conference bi mu jé def league bi mu jé def ñu na conference ku nek mu na laccéral ñel la taf mi sampaker am pour def ak very conference
bon dafa ici awareness dafa am warugal bo xamné problème daf ñu waron lo xamné li mec suñu brand ci la bokk moy corporate social responsibility parce que compagnie bu nekk am la responsibility sociale lool li déga sa brand ci la bokk ñu gën xalif bu bari nak lool ko ci conference bi ku nekk gis nañu melon liñ ci def yépp té ubi ci sponsorship ñoko defal suñu bokk so ñun brand is very important to us suñ djoumé ci liggéey suñ djoumé ci liggéey légaleg mu am du mëna ñaka am suñ djoumé ci liggéey dañu déllu waat défarat ko yop aga dem nañ ba aga ci place bo xamné danal nañ neeg yépp ba ci souf buñ paré won défarat ko ngir suñ brand parce que buguñ kan kuy dem ci biti né ah kay buma ñëw ci staff day buma ko jëlé ni la mélon lool dafa yaa suñ brand so again pour aider ñio sétal spéle doomi réew mi buñ dé tiaxané brand so ñaka xalé sax bul sa brand bul ko fayantou ba paré sustainability moy ci li nga nekkone ñu xamé la ko parce que ñu bari dañ lay commencé way duñu jëmuna jëk ñun nak tay at ren la ñaar fukki at ak juroom ñeta ñu ngi liggéey ci li 28 years so 28 years nak ku ci liggéey war nga xamné bon dess bi sustainability sustain nañ ko té amu ci lolu rek nit ki tamit nga bayyi xel né adina dafa am foy em ko ni wala wax ni I am 61 by next week da do to mahalal mu ne mu nahari xam na fa next 20 years suma interviews ma fegge et lighti c'est a reality c'est a real lu am la na la ñamba sal rek some of these things you may know about life my philosophy about life and ma bugal ci ko bantu wad ko bantu wad ni baye fegal ne man dama jappane life mirror of four quarters ñenenti haaj la haaj bi ñeeka moy bi nga commencé bi nga judo ba bi nga am ñaar fakk at 20 years ko so séré bay sa xel rek dama la ni yeb bay ko yow sawu fa mëna lo sawu fa dara may dimbali adina mom so judo leg ani at na ci démé ba nga am 20 years lo mun dañ la ko défal sa papa sa yaay sa kilifa yi ba bi nga am at yu ni the next quarter bi moy digënde 20 be 40 moy digënde ñaar fukki at ba ñeen fukki at time bobu si nga commencé adina si nga sey so nekké goor si nga taxawal family si nga doon def yu bari yeen si ñe si jamal fofu ngeen tollu bimu nekk ni yeena yu bari yahu yu bari si nga sey mëna dugga yeena tamit yu baax si nga sey mëna dugga su fekké na si business la si nga mëna start business par goor la xamé su fekké né affaire yi ma society la séñ da mëna xamé am yow nga yu bari politique yu bari si nga mëna commencer bo moy second quarter bi in life the third quarter in life moy diganté bi nga amé ñeñ fukki at bi juroom bi bobu yu bari soko amutone doko amati si nga mëna successful séñ da mëna xamé yow bu baax la doon dara am si brand nga mëna ko sustain am su fekke politique la ñu bari ci lañu mëna falu xam nga yone yu bari dal si nga mo dem bañu xamé la ko dal nga def ci ndam last quarter bi nak ñu nga fa lay duggal fimu neega ni moy sansé gi rek toge ñaari mo ci dess waaw moy ñaari sa legacy ak sa digënté sa yalla ñu ñok ku ci neeka wala christian nga o serigne nga religion is important to us nga jëma jëgar sa digënté sa borom xamne bobu way di last one very few people will cross 80 that's the reality of life amna ñu manat yalla may leen fami bu gëna way bari wuñ so the last quarter of life what is something that is very important more your legacy and man as an individual that's what I'm working on that is why my jappalé ñi ma jappalé ci ndaw yi parce que loolu la bëgg ñu fassalé ko ma bëgguma ñu fassalé ko ma tafa kerim sampo nak alal geek lin loolu man ci nekk ni important li important moy lan lay def su fekke ne fam fa ñu ci mané ma ah fam oncle ma lay dimbalé ma dal lo ma xelal ci li ma jappalante yow di la aida di la guide be nga succeed lool la bëgga bayyi gënaaw loolu moy la sa legacy am xali nga xamné jaar na ci suma loxo ñu tok be raw ma yoy yef sa legacy la bokk as I said rek benen bina moy sa digënté sa borom ma nga dess mo borom man kuma xam legi ci bari diiné gi ci ma gis ni gamo kat la fu dégal dé gamo ji you know dama dé gamo ji waxna gay be ndar every year ma gamo ji ndar tent of
am février this year ma ngay dem tuawone amna ben gamo abrar ma nga la gay legui mais elek la onde seconde am ñi def ben hadara ci atch bi you know you lay duna you set us ma hol and I really have a deep passion for it mun na dem fanan gamo be 5 di deglo and I enjoy moy passion bi you know li ci dess na moy nga xam rek ni adina actually the estate is about 40 hectares so it's like a length wise is about 1.7 kilometers long so li haw moy fi dañ bankon land rek dañ ton sample okay but lima ko wona fi rek moy c'est ñu fay liggey li ni about kona juroom ben kir lañ fay sample ni fi nekk ni yo xamna nit ñi commencé nañ fay ba paré okay way nga gis ñep ay doomi rew mi ñofi nekk diko liggey xam nga lolu jëra bayyi xel la dal né ñun liñ am ci liggey xalé yi mënuñ ko jéxal so muta dal muy dafa nawara daw yaram pour ñu am li wara am doomi rew war ko liggey ñoo ñu liggey ko ba ñeen juggé ci bi ci liggey té su fekké liggey ñu ko ka munta ay ñeneen ñu joggé fa ñoo liggey da hali sang fi so dal ñun dal fu nekkal dal lepp lu ñoo def moy xam nga ñun am dañoo build a new city moy ñu project bi ñoo def et c'est bolé training center okay parce que mënlo forcer ni ki liggéey te jangal lo so we are willing pour ñu jangalé we are prêt dañ pour train way li ñoo ñaan rek moy xalé yi dañ am jom ñoo paré liggéey lool mom mënlo ko def ci ñoom ñoom ñoko def seen bokk europe ka li ñoo wax rek ci anglais mën nga yobu fast bi ba ci geej gi amul lako forcer mu nan ndox waaw wax deug so su fekke nak ñun ñu dañoo wax ne c'est new gambia ñop gis nañ ne fim nekk ni machallah environment bi c'est business wëcé ku na liggéey amna ñi am business ñu ngi paré invest so gis c'est investment nguur diko xëcë diko ci dëkk pour mëna joxe ay liggéey la su liggéey amé économie bi mëna naat so ya nga gis li ni yeb bi nga def ni li nga gis ni magul wan bi ko commencé légui so fi ñëwé inshallah in the next 3 months liguey bi yëp na paré dama sopp dama dé follow up waaw mu nga follow up problème la saté won ci grand bi moy start kay ci foundation bi ah jéxalma bi nak fokk ma ñëw so lool la I mean ñun comme li dal di jappalé suñu responsibility la pour ñu provide employment pour def ay liguey xalé yi mul seen liguey parce que xalé yi ma la wax ni yëp ñi ñun lañ bokka suñ ay dom lañ suñ ay raka lañ suñ ay jarbaat lañ suñ ay andi jama lañ ñu leen wara jappalé pour ñu liggéey way ñu leen na ñaan ñu ko wax diko wax nañ jokk liggéey ataya bi nañ bayé suñu waccé ñu na ataya ñun ñop waaw way ataya digi bëcëk dal ah nañ ko bayé naari sa duñu ataya digi bëcëk da yo dem na jaay li ñoo jaay ba paré suñ ñibé ñu ataya so nañ bayé di tok ci buntu kër yi 11 o'clock 12 o'clock ci suba loos moko sé rata daw yaram tay bobu la ñop di jog di liggey tay bo waxtu liggey la waxtu dar sa dole la ñu ngi ñaan xalé yi nañ deglu li way ngir yalla nañ liggey nañ jog liggey bayyi ñaan parce que gis nga ñaan fatou tay bu la nit taalé loxom rek ñaka nga sa daraja moot lo sa bopa so ni meema jeexna moot lo sa bopa way su fekke ne da nga bugga dara nga ñaxa dama ko sa bopa den nga am sa dignity am sa daraja so li la da ci gatal fi yob dañ ko sampa ci burfut li fi dess liñ wara sampa warna aga almost about 60 juroom ben fukki kër yu mel ni tanji tamit lu mel nonu waye liñ wara sampa ci benen projet bi gëna reey tanji la waxuma la tamit ne airport am fa projet bi reey waaw fofu it's a new business city moy ci free zone bi nek airport négocier na ñoo nguur bi ñu am li ñoo oyé an SPV moy special purpose vehicle lolu moy nekk di biggest investment ever in the Gambia okay the airport bi airport bobu naka lay def 160 hectares pour ñeu liggéey fa so ñëwé rek xam nga ci wër walu media nga yëngatu ah dédé so ñëwé ayo yaan ñu né mom moy né tax li fi dama bëgg ñëpp dégg ko mom moy ñu né ñu bay ataya bi ñu bay taxawalu bi ñu bay ñaan bi légui kan lan mo la woné mënu ma jaxé ci way merci andu tak ak ci semaine la ila bo war na defal li ma di merci sani bi dama ko suma la dama di ni merci sani anyway dal there's a lot of opportunities you am you know fofu dañ fa def ci dafa am ci ay factory yo xamne pour manufacturing dafa am offices dafa am residence lu nekk fa nekk ko fa nekk dëkk bopam
so demé ay Dubai ak ñom Singapore yi mo fa dé nék am factory yo xamné dañu expect ay investors yu ñëw difa liggéey diko export xam nga mu isi foreign connect ci dëkk bi so dal buntu ubé ko la dal liggéey bobu na jël benen fukki at bala mo jé lu lay yaakar waye liggéey bu réré mu fa nék commencé nañ so dem airport légui suñ flag ci sampa nañ ko yaakar nañ né president bi in February dina lay di foundation stone waye ñun commencé nañ ba paré amna ni jël na sa time bi yépp tay taman tok may pour né alaw nga ma sax luma lay jël sa time waye amna lu nga xamné fokk rek ñuy waxtaan ko yo moy branding why is it very important pour rek nit ñi xamné légui dafa bax pour ñuy brand lolu mo laak na gambien nak ñu bari di lay brand ak pour sustain ba ñaari affaire yi lu important la ci rew wa branding fa important na branding blanga xamé fa important di nga dembé liggéey bi ñu tudé ko sa brand ba jël exemple xam nga toothpaste so ñu Gambia dama jël ma Colgate because Colgate brand is more strong so ñum tamit taf wahuma well duñ bakos ñu ba paré for man we have a very strong brand amna yu bari ñu ko def di ci dougal xaliss dañ ko def bu suñu brand for example conference bi mu ngey def legui bi mu ngey def ñun nak conference ku nek mëna laccéral ñen la la taf mi sampa keer am pour def ak very conference ba dafa isi awareness dafa am warugal bo xamné problème def mu waron lo xamné li mek suñu brand ci la bok moy corporate social responsibility parce que compagnie bu nekk amna responsibility sociale lool li dégg sa brand ci la bok ñu jël xaliss bu bari nak dougal ko ci conference bi ku nekk gis nañu meloon liñ ci def yëpp te obligé super sponsorship ñoko defal suñu bokk so ñun brand is very important to us suñ joomé ci liggéey légeleg mu am du mëna ñaka am suñ joomé ci liggéey dañu déllu waat défarat ko yëpp aga dem nañ ba aga ci place bo xamné danal nañ neeg yëpp ba ci suuf buñ paré won défarat ko ngir suñ brand parce que bëgguñ kan kuy dem ci biti né ah kay buma ñëw ci taf day buma ko jëlé ni la meloon lool dafa yaa suñu brand so again pour aider ñu ñoo sétal bëll doomi réew mi buñ dé chaané brand soy ñak xali sax bu sa brand bu ko fënd ba paré sustainability moy ci li nga nékkon ñu xamé la ko parce que ñu bari dañ dé commencé way duñ jëmuna jé ñun nak tay ak ren la ñaar fukki at ak juroom ñeta ñu ngi liggéey ci li 28 years so 28 years nak ku ci liggéey war nga xamné bon dess bin sustainability sustain nañ té amu ci lolu rek nit ki tamit nga bayyi xel né adina dafa am foy am ko ni wala wax ni I am 61 by next week dal do suma xalel mu né mu nahari xam na dafa next 20 years suma interview suma fégué et la ti it's a reality it's a real lu am la nala ñambaasal rek suma these things you may know about life my philosophy about life and ma bugal ci ko bantu wat ni ñi baye xel ne man dama jappane life with mirror four quarters ñeneenti haaj la am haaj bi ñeeka moy bi nga commencé bi nga judo ba bi nga am ñaar fukki at 20 years bo so séré baye xel rek dama la ñëpp baye ko yow sawu fa mëna lo sawu fa dara may dimbali adina mom so judo legi ani at na ci démé ba nga am 20 years lo mun dañ la ko defal sa papa sa yaay sa kilifa yi be bi nga am at yi le the next quarter bi moy digënde 20 be 40 moy digënde ñaar fukki at be ñeen fukki at time bobu si nga commencé adina si nga sey so nekk goor si nga taxawal family si nga doon def yu bari yeen si ñe si jamar fofu ngeen tollu fimu nekk ni yena yu bari yahu yu bari si nga mëna dugga yena tamit yu baax si nga se mëna dugga su fekkee ne si business la si nga mëna start business par door la xamee su fekkee ne affaire yi society la si lañ daa mëna xamee am xam nga yu bari politique yu bari si nga mëna commencé boobu mooy second quarter bi in life the third quarter in life mooy diggante bi nga amee ñeent fukki at ba juróom benn fukki at boobu yu bari soo ko amutoon doo ko amati si nga mun a successful dañ daa mun a xàmmee yow bu baax nga doon dara am si brand nga mun koo sustain su fekkee politique la ñu bari si lañ mun a falu xam nga yéen yu bari daal si nga mun a dem ba ñu xàmmee la ko daal nga def si ndam
L'âge qu'on a vu, il n'y a pas de gens qui sont venus. Ils sont venus. So the last quarter of life, but it's something that is very important for your legacy. And man, as an individual, that's what I'm working on. That is why my jappale ñi ma jappale ci ndaw yi parce que loolu la bëgg ñu fassalé ko ma. Bëgguma ñu fassalé ko ma taf ak Karim Sampo nak alal geek li loolu man ci nek ni important. Li important moy lan lay def. Su fekkene ne fam fa ñu ci man dama ah fam encore man lay dimbalé ma dal lo ma xelal ci li ma jafaranté yow di la aider di la guide be nga succeed lool la bëgga bayyi gënaaw loolu moy le sa legacy am xali nga xamné jaar nañ ci suma loxo ñu tok be rawma yoy yef sa legacy la bokk as I said rek benen bina moy sa digënté sa borom man nga nes mo borom man kuma xam legacy ci bari diiné gi ñu ma gis ni gamo kat la fu dégal dé gamo ji you know dama dé gamo ji waxna gay be ndar every year ma gamo ji ndar 10th of February this year ma ngay dem tuawon no ben gamo abrar ma nga la gay légui né élé la ondi seconde dafa am ñuy def ben hadara ci aaj bi you know yoy lay dunda yoy stress ma hol and I really have a deep passion for it mu na dem fanan gamo be 5 di déglo and I enjoy moy passion bi you know li ci dess na moy nga xam rek ni adina lol lekut sonu loko dawal loko dekk lo ci momu loko kon nak kon na fofu lañ ko mëna closer wax bi nga wax ni rafet na lol luma ci tek rek yaxa waxtan bi so yoy nañ la gërem nañ la gërem am normally da nga ñew pour la ci man pour interview am yo sam sa passion la effort nga jël jaar fi nga jaar ba ñoo def interview bi ni it's a win-win situation xëy na li nga ñëwee interview bi ni interview ma ni soo laajtee keneen dana nga interview ko kon nañ ne waaw yaa ngi yaxa waaw si legacy bi lay ñëw parce que yow si legacy bi dama ci bokka li ma ci boolee mooy dama la ko mala wane in 10 years time I know that I'm gonna be the Gambian opera waaw and I know that gis nga dama day yobu sama bopp xay na yaa ma ko jéemantal léegi yaa ma ne da nga am gom nga aim high and I wanna aim higher and I don't wanna see myself doing this still léegi yow ci legacy bi dama ci bokka parce que naa bugg a delsuwaat si nga ne la fi ma toll nii tey bokk nga ci li ma toll masha allah yàlla ko yàlla def